ok mais comme am li wax ne góor jigéen am na ko wax de dañoo commencé am doole ñoom ñu ne ñoom dañuy wut seen héros boobu. dañ koy tuddee super. super góor jigéen ay ca mu ngi noonu léegi super góor jigéen ñëw na. premier test bu super góor jigéen njëkk a def dafa am benn waa ji taxaw 10e étage nee na day xaru ñuy woo ko dimbali ay ca xel yi dem ci super góor jigéen bi daw wooyu ko super góor jigéen bi mu ñëwee dafa taxaw effort tuuti rek la ciy def moom waay sax ku la bàyyi nga daan fii dama lay nettali rek fi nga taxaw nii ki fi taxawoon bëri ki démb xaruwul woon ne da doon liggéey ba mu liggéey diise daa paras di ku daan xam nga lu mu wax waa cinquième bi mu leen rombee su ko duma xëy sax léegi nag yow bu la ko jaralee xarul yow nga war a mën a liggéey teral sa ndey teral sa baay say noon mer waa xarul waa ci dégg loolu daal di wàcc naan daal di dem ñu tàcc ko yuuxu super góor jigéen wóor parce que xam nga lu mu sobee deuxième test super góor jigéen bi mu defee bee sauvetage ba pare dafa tëdd di noppalu bi mu tëddee di noppalu ko benn xale ñëw tonton super góor jigéen fii amaan na benn affaire bu fa xew nag rek moo yéen jërë ji neex na ngay tànk laa ko moo ñi waaw mën ngaa fee daal nga yéen daal dimbali naa kii ku ne bëgg a ñëw nag maam bi war naa sorox xamal lu xew nag ma ko fee am na lu fa xew kat nànk rek poudre bi ma defoon foire ma xaaral ma defoon nga ni fu mu ne yow yaay dox yow doxal man damay naaw ay ta naaw na ba yegg te jëpp ana ñu ne woon mënu ko ana ñu ne woon da koy jéem rek waaye du ko def naan xanaa xëm ngeen ani booy bi ñëw ah dana si benn jigéen fee mooy nag waay sàmm lakk waa lii lu koy fay léegi saal bi li ma jaaxal ci saal bi mooy booy wax day am écho ok booy wax saal bi day am écho day mel ni li nga wax day ñëwaat ci yow daf may fàttali sàcc ba dawoon sàcc ñu koy dàq ji mu daw dugg ci teen bi da ko teg miir bi quoi miir bee gàtt rek mu daw tëb ci miir bi nekk dañoo gas ci gàtt miir bi teen non muy tëb miir bi daw jeex mu naan waa bii miir a gën a xawoon nekk ci suuf foofu ci ndox mi naan ma wax muy taa grand théâtre bi dafa wutee ak sama xarit bi nga xam ne dafa doon woy rek am na xaalis mën na produire boppam mu dem studio génne album wallaahi mu way bëgg na way bi mu génnee album am na xaalis album bi doxul ñetti fan mu wootee grand théâtre bi mu wootee grand théâtre ñëw na fay salle bi loué na grand théâtre ku ñëw dañ lay loué ñu ne ko salle bi 22 dañ la koy ubbi minuit war ngaa yegg ci dossier bi ndax 2 heures soir bi lay jeex mu ne ok mu ngi ci biir nekk mu ngi ci biir loos yi xamul ndax jaay nañ billet jaayul billet loolu yoonam nekku ci minuit jot nañu fëgg ko heure bi nga war a jouer dafa jot de mu ñëw taxaw li muy woy moom rek moo koy sentir taxaw na fay nañ lamp yi dafa jot fay nañ lamp yi taxaw na buy woy day gëm ay te première morceau bi jeex na deuxième morceau bi mu ne nañ ko taaral salle mu xool public bi ñu taalee salle bi benn nit la gis mu toog fii mu ne ko sant naa la gërëm la bu baax a baax bi ñëpp dawee yow yaa des nee na ko waa ji toog waa ji mu ne ko ni nga gaaw maa gardien bi fii toog est-ce que xam ngeen ku woote est-ce que xam ngeen ku woote Bougane dañ maa gisee ci biir TFM rek Bougane dàq na ma yéen a ngi teg léegi
fa dem parce que télé boobu film rek lay teg Africa 7 xalaatuma faa dem 24 heures moo am ci jour bi 23 heures musique la ñuy teg 1 heure bi la ñuy teg émission boo xam ne ay pétén la pétén 2S télé tukulóor yi nag boo dem tukulóor bu dem Walfadjri da ngay teel a yeewu te man mënuma teel a jóg et que boo demee Walfadjri boo taxawee yaa wax ni nga naan déedéet da ngay war a day keroog Ba Ndiaye ma doon léegi TFM moo fi des baax na macha allah personnel bi macha allah matériel yi yëpp baax na lépp baax mais dafa fees permanence ak